xam naa yow de moom dañ lay wax fooy dale rek ndax yow moom kenn du leen a dalal fii. waaye daal xamewuma le woon ci suuf moom, yow moom ci kaw rek laa daan fekk. waaw da ngay tàmbalee ci suuf jëm ci kaw, wala da ngay tàmbalee ci kaw jëm ci suuf. Sëñ Touba dafa amul suuf moo tax. ah lépp ci kaw. Sëñ Touba léppam kaw la. kon wéyal wéyal. waaw Sëriñ Mbaye Diakhaté moo baax ma. ci dañoo war a booloo naa ko jaajëf ca kaw li kaw. jëfaaleel na mboolem jaam ñi fop seeni coono jël. moo togg coono yépp jël ko. moo ko attan. moo tële. ci. nurule dara ak yàlla. tële ci nurule dara ak yanant bi. tële ci nurule dara ak alquran. fa mu teg yàlla kenn mësu ko faa teg. fa mu teg Mustapha kenn mësu ko faa teg. fa mu teg alquran kenn mësu ko faa teg. fa mu egg yàlla kenn mësu ko faa àgg. Sëñ Touba moo ni. ku leen wax. àgg na ni ma àgg ci yàlla. nee leen ko waxoo dëgg ak ku mën a doon. fa ma àgg yàlla kenn mësu faa àgg. daf ni Thierno mu ni ko Mbacke. Thierno mu ni ko Mbacke. mu ni ko buñ tuddee Rasulilah lu ngeen ciy teg. maam Thierno ni ko sallallahu alayhi wa sallam lañ ciy teg. Sëñ Touba jël baaraam ni rek ci dëndam bu tedd la. ni ko man seen waaj yi buñ ma tuddee nag lu ngeen ciy teg. maam Thierno def ko dégg. ni ko dañ ñu ciy dimbali Mbacke. ngir su ëllëgee suñ déggee sa tur yi jib ñu xam luñ ciy teg. sëñ bi ni ko Thierno mu ni ko Mbacke. jataay mu ngir mën a tee nekk. réew mu ngir mën a tee nekk. lu jataay ba xat-xat bu leen ci rus kenn bu sama tur jibee neen amul morom. amul morom. Thierno su ngeen saxee ci. saa bu sama tur jibee ngeen ne amul morom. ku ci jaaxle àdduna ak alaaxira woo ma ma fag ko ba ngeen xam ne aw ma morom. gars yi wax leen amul morom. amul morom. amul morom. moo tax ma doore ni sëriñ bi amut nawle. te nawloon tewul. sëñ Abdoul Khadr. kenn la ci njabooti Sëriñ Touba. ñu koy tudd ñu tudd sëriñ bi. diite na ci jumaay Sëriñ Touba ji 1243 at juma. junneeg ñaar téeméer ñeen fukk ak ñett. diggante 68 ba 90. nuru Sëriñ Touba lool ci melo. teg tànkam ci sunna roy lool sunna si yanant bi. ragal yàlla lool te maam. saa bu masaam dégg nodd. wax na ni bu nodd jibee. da ngaa war a wuy ji yàlla. comme ni ngay déggee ñu ni la sa njaboot kër gaa ngay lakk say doom ne caag sa alal. su nodd dee jibit. da ngaa war a teewlu baatu yàlla bi. comme bu ñu jëloon paaka teg ko sëpput. nga xam ni moom bu ma saan di wuy yàlla du wax ak ku yàlla bind. yàlla rek lay wuy. yi ñëpp maase d' accord ci. mooy waaxu na wuti jumaay Touba ginnaaw nodd. am ko romb ni Sëriñ Touba amul morom mu gëstu ni ko moroomanteewul. Sëriñ bi dafa bokkul ci catégorie yi. dafay hors classe. Sëriñ Mbaye Diakhaté. dafa woo Sëñ Moussaka. ñaar ñooñu ay werekaan yu mag lañ ci yoon. ni ko damaa bëgg ñu duyoo. lii waaykat yi def di duyoo di jamoo. dañ jamoo maag yow. ndax sa mag laa. njëkk laa woy. waaye sa woy doy na ma. damaa bëgg na woy sunu waa ji. su ma tegee bëy it. nañ ma tontu bëy it. Sëñ Moussaka ni nangu naa njëkkee yaay sama kilifa. Sëñ Mbaye Diakhaté ni. ma tagg Bamba. ak waxi Bamba. ak jëfi Bamba. ak gaayi Bamba. Sëñ Moussaka ni ko ak doomi Bamba. ak sëti Bamba. ak mbokki Bamba. ak ñooñu Bamba. Sëñ Mbaye Diakhaté jëlaat ni ko. Bamba di kenn. waxam di jenn. jëfam di jenn. kenn du Bamba. Sëñ Moussaka ni ko gisunu nawleem. dégguñu nawleem. koo gis da koy yéem. xalaasee Bamba. Sëñ Mbaye Diakhaté ni ko. gisunu fenn. dégguñu fenn. xamuñu fenn. ku niru Bamba. Sëñ Moussaka ni ko. amul ca diiwaan. amul ca daymaan. xadimu àddinaam. la tuddee Bamba. amul fenn kon. Sëñ Mbaye Diakhaté ni ko. gisunu fenn. dégguñu fenn. xamuñu fenn. ku niru Bamba. Sëñ Moussaka ni ko. Bamba amul maas. wareefu koo raas. amul fii ba faas. sàkkaa fii Bamba. Sëñ Mbaye Diakhaté ni ko. day xëy di jàngal. nit ba mu mokkal. te du ko bindal. ci yàlla Bamba. Sëñ Moussaka ni ko. maa ngi di taalif. te jàngu mawlef. te yeewu naas lëf. ngir leeri Bamba. Sëñ Mbaye Diakhaté ni ko. ñëpp a ngi may yéem. man maa ngi lay yéem. nu bokk lay yéem. yéeme nga Bamba. Sëñ Moussaka ni ko. weesu na xar baax. man maa di xar baax. moo tax ma xëy baax. kenn la Bamba. kon mu mel ni. mag ñi mu yaroon. li tax ñu wàcc la nu nekkoon topp ko. dañ koo yëgul ci kenn. waaw yëguñu ko ci kenn ku yàlla bind. damay wax ci mag ñooñu. waaw ki ñuy wax Sëñ Daarou Assane Ndiaye. Sëriñ Touba moo ni. góor guy takk tubay.
amul fo meuna jaar yalla ba jitu daru assane ndjay sey wadibe kuko jitu ci yalla lola yalla farle la donc way neeku sa ite joko jitu serigne touba ni serigne daru assane me kuñ ni sa talibé so gaawul sa djegom raw la ci yalla la tax mu bayyi lamu nekkon rep ay womam djugé touba daru ndjay ñew ramal serigne touba ni ko adda ali qamarun layla dujunaati fal ghumtu duna masiri min raunaati هو الحبيب الذي باريه فدله على كثير ممن عزوا المزايا كي موي كيغا خامني لي ما دون ووتي لب نيكه موكو يوم فوتوت موم لندم غا فاي فيك اكيونا كو بغ لير اك نيتال اك اغ سي يالا نيول سي سيرن توبا ني لوب سي ووم دا ديرام جوخه كو بوبا لولو مو دال مام تيارلو بروم دارو موتي موي راك سي سيرن توبا سسكو رك serigne touba ni ko bax ba ni ko baye ndessane mo jangal ñi fi raw bok ak serigne bi ci walu yeb ba mu gisee serigne bëgg to nek dara dal bi serigne touba la bëgg do mo dal serigne ahmadou diaw baha ndessane sultanul arifin sultanul arifin malikul nuhat wal lughawiyin da daan wër nak da dem tiwawal fekk fa baye aliou gey mo daan jangal seydi alhadji malik xam xamul nahwu grammaire ndessane boba def na ni ku ñuy ciow ci rew dina dem ñu jamarlo mak yow malade na ci nahwu grammaire fo ci tok ndessane mu ñewé laj ko mawdo mu ne ko ki ñi wax señ aliou gey de momako fi jangalel mu ne ko ndax deg nako seydi alhadji malik ni ba yakar nako de mu ne ko ci nga ma bolé ak mom ma xol ndessane bañu dajé ñom ñaar seyd aliou gey moko tuddi tour wi malay wax ndax daf ni ko dama bëgg nga l'arabal ma bati arab yi malay jox bam ko bindé jox ko gor gi daliko waxuma ihrab waye bati ben arab lañ ci mën taxaw yow fan nga jangé mu ne ko man lañuy wowe malikul nuhat le président des grammairiens ci arab bay aliou gey lat ko kay mu jox ko mu ne ko wa lughawiyin bo la ci aider linguiste ya gëna dégg ñepp langal ndax lang bi mu bind ci arab mom la banni ur khum don lak ba mam ibrahima di tek kala mom la bind kéro ci wajju mu ne damay dem jolof bobu seigne touba muy yoonu mu jikko jolof seeti serigne bobu ñuy wax suma démé dina ko lat suma né lima bëgg ma djéppulu ci seigne touba ba mu ñëwé dañu sëriñ bi ki ñu wax ahmadou ibn anbal ba mu faatu ak légui romb na ay timiri timiri ak ma bëggoon comme ñitt timiri ak ñin fukk yi matna nga fexé ba dékkal ko mu ñëwa da masala bu ma bëgg waxanté ak mom sëriñ bi yebal ko ci caiss mu dugg ci caiss gi fekk ahmadou ibn anbal sëriñ touba dékkalal ko ko joxo kéro ak la waxal bopam ci khalimam ni arani al qadim wulda anbali بعد الممات والمات اسبلي سيرن توبا ديكال نا دومي انبال جا وان مكو غيناو مي ديفير 340 ans ci bir bamelam budul سيرن توبا مونوت لو مو جيبو لو جوخ بوبام سيرن توبا مبوك يي سيرن عبد الله جاني ci mag ni la bok dama beug ñu tek fe سيرن bi rek wax ñi mo defal dañu xamni amul moro سيرن عبد الله جاني bi سيرن bi deme ci geej ci la deme fu ñi wax gañax jeng ca wetu kok bam fa agge dafa dem ci garabu ngeer tok ci garabu ngeen niko serigne bu mag bi demna xawma ba xam dinañu bisseem de waye dama yeexal yek mbiram yalla yow mimako yeegal ta dara umpu la bu serigne bi delusé dina ko jeppal sama bop su delusu wulit nama ngeer gi séré ni jeppul na ci serigne touba da xamna ni moy waji julli ñaari rakka jël ko séré serigne bamba joggé ci geej gi mam cheikh anta ganalé ko serigne abdoulaye jane ni ñokke ñew ba ci cheikhul khaddi ni ko jabba loxo li mboro mi bari bari muni serigne bi aslamtu nafsillah serigne bi kessam ko ne ko abdoulaye jani djebal amut ñaar yon ngeer gi waxon na mako may liggeel yarantu bi alayhi salatu wassalam tey wajjuré lolu la yu xo jox bopam serigne touba tey wajjuré serigne ibrahima djob al mashari ni nga xamni limu bind ci arab ben arab bind ko borom xam xam yaa ngi deg ci penki bi limu bind ci arab kenn kuy bind ci arab bindut lo nari sax bo demé ci sen penki mu jaxali ta waxal nako bopam nena wasara yaghbituni man kana maskanuhu fi batni baghdad aw fi misr aw fas sen touba defal na ma lo xamni ci secret arab tay suma demon misr wala ma dem fes ca maroc wala ma dem baghdad ca iraq nari dañ may yim top ma way na ci serigne touba khafif way ko ci mutakhara way ko ci basit way ko ci tawi way ko ci kam kamil way na serigne touba ci rajas way ko ci heuse way ko ci ramlu may ko ci muttas bayul ben beul way nako lu tollo gatt gatt fukki junni beuy lepp di arab bu rafet bo xamni yem na ñepp ci maqamatul hariri bayul dara ci seigne touba la fa nak muy jaar fofu ak seigne bi da am fa do jaar
da nek kadior don kadior la dekk ci massar djob ci wetu kebemer serigne touba tukki ci geej serigne ibrahima djob al mas'ari am dafa tabe won lol lu massam dakoy maye ay maye rek ci penci muy maye yoron na boutique di jaay di jangale al qur'an di firi tere di alim kulli fannin kadior djep ni kenn la ci xam xam ak ci ragal yalla muy ab khadir di jël alalam diko terale jambi diko def di lepp di maye di lepp di maye ba bor daf ko bor bi di juromi temir ca boba jamam 2500 mu sadd ay way allah ya abyunun aqsamtuha bainal kirami la ala an yaqduha fa alayka ya muhtaru awlu qismati way yo ay kero lako way dal ni sama bor bi mangi sadd ay way beug jami yalla yi mu geureum fayal mako comme juromi temir la ta yalla dara umbu ko djelna temir bi siddiku abubakar sadiq lako fay djelna temir siddi sayyidina umar lako fay djelna temir siddiku sayyidina umar sayyidina aliou sayyidina usman muy ñent temir ben temir bi siddina ko giñ ci minde fi sayyidina muhammad alayhi salatu wassalam muy juromi temir dañu fay sama bop sadd wayam yoyu djel kayit giñ bind ay wayam ak njangam mu reey ma ak wolum ga yalla ak wilayam gu reey ga djel tere ba djel liñu wax ngarawañ genu fas li sew ci ginnaw tu nirok mesu jigen ni det mom la awla fi wax ndarwañ lola la jël lama sa ko lettre bayyi ba guddii aljuma mu julli ñaari rakka ci kadio boba mok serigne touba am lan tegul mu jël lettre bi gas ci bir negam sul ko ni postena sama lettre yalla dama ko yalla fayal da fayal amako ci dara jey juroom ñi ma tut dama abubakar jox temer omar jox ma temer Ousmane jox ma témèr Ali jox ma témèr ki waral ñuy sak jami jox ma témèr ñu juroomi témèr jël lettre bi sul ci négam doom yegul talibé yegul fekkon na nak bayam diko jur di serigne mor ab sa job ta jangalon ko ci ndial bi ko xarit wo won ak serigne touba bayam yebal njabor ngir ñu nuy ci serigne touba ta bi mi def bi lettre bi diko sul boba serigne touba ci geej bi serigne bi ñibisé ba dem sann keur serigne sirelo ci sanno ci yalla andak njabotu bayam dem di ziaré ci serigne touba ba ni ñëw ba nuyu serigne bi bay wara wul beutiku serigne bi dal di gennat ni wolil ma ibrahima djob al masri la sax ñu ne ko ka ñëw yu cheikhul khadim ku ci ibrahima djob mu ne ah man de ma ngi doora ñëw sama bay yoni ñu ama andak sama mak yi waye xawma serigne touba ni yaw de la wax ne nga ñëw wuyu mu dugg ci kees gi ne jalan serigne bi dal di xëc ci ak kees ni ko sa bor ba yek nako mu ne tek dara ti señ bi ni ko jox ma mbuss male ngisse bi def xaliss mu yek ko señ bi ñu fekk ci juroom benn témèr señ bi may ko bel genn témèr ko ber ko señ bi jël témèr ni ko haza hazihi hadiyatun min abubakar siddiq ilayka ki abubakar la ko jox témèr ma ngi ni xëc ci waat témèr ni ko sayyidina umar neena témèr ma ngi ni jëlat témèr ni ko sayyidina usman ne témèr ma ngi jël témèr ni ko aliou neena témèr ma ngi ni doora jël témèr ni ko ño fi nekkal mustafa sunu témèr ngi ni mo ni rap ay woma ni ko astamtu nafsi lillah ni ko mali li baghdadi shawqun la wala fasi lakin bi ruya jolof khad bi'tu an fasi zaka al khadim khadim la yumasiluhu man khalla aw jalla min jinnin wa min nas man dal deg na baghdad rek dafa nek waye dewma baghdad deg na fas o ma fa tiofel fu serigne touba ne ci golof moma gënal fuf ci aduna ak neexor samay nokki dess fi ñu sul ma ci wettu serigne touba bis niki tay jebul na ci serigne touba moy sama yaakaar teel teel ñu ñow ha ha gay dem na de ha ma nga ca kaw aj na ko de